waaw yàlla maa ngi lay nuyu di la ziar. Bassirou maa ngi lay fay bu baax a baax di la wax mbaa si jàmm bu baax. maa ngi sant yàlla même benn morom. di la wax noo jàngatee waxi Ngagne Demba. Ngagne Demba. waaw. ni ma jàngate waxam. waaw. xanaa sant ci suñu borom bu baax. damaa xam ne réew mu toll ni Sénégal. waaw. parti Pastef. seen article 5. wax ni. boo demee ca page 5 bi. article yi bi ci gën a néew mooy fal Ousmane Sonko. dëgg la. waaye doole nañ ci jaamu yàlla te bañ a jaamu nit. dëgg la. Sénégal. boo ko xoolee xam ni ñun jaamuwunu nit ñi. yàlla suñu borom la ñuy jaamu. dëgg la mais tubaab bi suñu njiiti réew mi tubaab bi la ñuy jaamu. ndax lu mu bëgg ñu defal ko ko. lu mu soxla ci réew mi ñu jox ko ko. tubaab bi nga xam ne mooy français bi. dëgg la préparé na sax ki nga xamante ne bi mooy tëdd te amul fu mu xëy. préparé nañ ko sol boo xam da koy fayu ko. dëgg la ñun ñi nekk Sénégal. di liggéey guddi ak bëccëg. te mënuñoo am dara. dëgg la. kon loolu bu nit taxawee ne buumu njaam googu dañ ko bëgg a dagg. ki gën a yeb ab sëriñam mooy ki jël waxi Ngagne Demba ji yóbbu ko ci tarixam. dëgg la. muy murit bi. muy tijaan bi muy ñaseen bi. képp ku jël waxu Ngagne Demba. ni day dajji liggéeyu mag ñi. tarixa boo mën a bokk. barke alxuraanul karim da laa war a woo duma la. dëgg la. Serigne Touba. waxam mosu cee génn jaamu leen yàlla. bëgg a jaamu suñu borom. dëgg la. bëgg a wéetal boromam. moo tax tubaab bi ànd ak moom juróom-ñetti at yu manqué ay weer. dëgg la. tubaab bi mu nee maay pour lu ko tubaab bi wax lu ko Serigne Touba wax. dañ ko kasabtu xul huwallaahu ahad allahu samad. lam yalid walam yuulad. lam yakun lahu kufuwan ahad. tey ji ñu toog ndaw génn bokk Pastef Ousmane Sonko. daal ni dañoo bëgg Sénégal nu dagg buumu njaam ji. ñuy jaamu yàlla kese. waay kii danoo waroon a dajale ay décoration yëpp ko. am ñu ciy kaas di jéem a politique di jéem a wax naka sur noonu. di jéem a jaxase askan wi. li mu wax ne la. Sénégal ay jullit def ne ay gor. waaye sunu njiit yi ñoo ñu yóbbu ci dimension boo xam ni lii ñuy dund gënaluñu. ñuy dund ay coono. defar leen seen xel yi te ngeen ubbi ko. te ngeen jàpp ci projet bi te doxal ko. muy baykat muy sàmm. muy napp muy ndaw. dëkk bi sooxe yi muy sooxe. dund yi ñuy dund jafe-jafe yi ñu nekk. projet bii moo ñu ci mën a génne ci dogalu suñu jorom. dinañ ci def yittee. ci kàttanu yàlla. yàlla yàlla def ci réew mi ak dal. te sàmmal na Ousmane Sonko. ba ñu yóbbu ko palais 2024. jàmbaar pire la. moo gën a sonn ci Sénégal. daj na fi lu ne. te daara waralu ko. lu dul bëgg réew mi jag rek. daara waralu ko. lu dul bëgg réew mi baax. mbay mi sooxe na. te baykat yi yëpp ci bitim réew. ñëpp am dara. Sénégal ngay gis ko amul tool. góorgóorlu ba lépp xaalis def fa. wala mu jaay terrain def fa. te buy xëy tool day dox. mu yëg ci saretu mbaam. tu bàyyi këram dépense. yenn saa yi du ndékki. yenn saa yi du añ. yenn saa yi du reer. yal na yàlla def ci réew mi jàmm. am métti métti war na fee jóg.